الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا ديم رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci mbooleem kilifa yi fi teew di ñaan sunu borom bi subhanahu wa ta'ala mu dimbali nu dimbali xeet wi ci defal nu ndimbal yu bari ya mu doyewul dara bokki jullit yi lii ñu nu dugal tey nu war cee wax xaw naa jafe ci nun ndax ki ñu bëgg ñu wax ci ku amoon solo la ku réyeen fi nun la koo xam ni mën na maa wax ni jamonoom min ahabbi nnaasi ilayna wa rabbil kaaba lu tax lima taxallaqa min axlaaqihi alkarima axlaaqi almustafa sallallahu alayhi wa sallam bisamaahati walshabri walmushaabara ala alxaq waladala kullu haadihi alaxlaaq ittasafa biha samiluna bikaamili almaana wa radiyallahu anhu wa jasaahu an ilislaami xayran doonoon na koo xam ni téere yii mu bind yu bari la am ci yu feeñ ak yu feeñul yal na yàlla feeñal yépp waaye li gën a jafe ci bind moom la daan def mooy mbindam day firi jëmmam mbindam day firi jëfam ku ko liir boo dajeeg moom mokkal la nga liir ndax di nga ko tariwaat ci jëmmam ci maandu teem bëgg xam-xam bëggoon waa xam-xam lool mbégteem bu daan jàkkaarloog boroom xam-xam buy wax nit mënu koo misaal te amu ci woon xejj ak seen bëggoon sëriñ bi lool bëggal maamam ja maam Cheikh Ibra Faati nit la woon koo xam ni bu nu koy melal lu yomb lay doon ndax mbooleem jëf yu tedd yi nekkoon na ca ci jaamu yàlla ga maandu woon lool dinaa ci firndeel lenn te bu ma ko waxee dana jafe lool nit mën a xam kemam ci loolu da doon yëngutu ci école Cheikh Mouhamadul Mourtada yore ci bàngaas bu rëy sëriñ bi di ko wóolu ci lu bari ba daa ko yebal bitim réew muy ñuy wooyee jumhuri islaamiya yal idaaniya ba fàggu na fa alal ju bari ñi doon dund ak moom xam nañu ko kenn yëgul kenn xamul ba keroog ba mu ko téyee dikk teg ko ci loxol Cheikh Mourtada ñi man loolu bariwuñu génn yaag yàlla képp yaag ña la jox képp nga xam ni kii du lenn lu ma fi indi lu dul jëmmam kon kooku rek moom lii jëmm la woon joo xam ni nit ñëpp mën na noo jàng ci moom organisé jamono dara daawu ci daw ci benn bis mu tëdd cib lal te bindu ko ci ensendam lu mu doon ci àddina bi lu xew
date ba mu xewee bis ba mu xewee waxtu wa mu xewee nekk na ci biir ay kayitam farlu mënta weesu loolu doonoon ko tabe lool rawatina nag daraja ku daan nëbbutu la daraja mësu koo xëcc ci dara kum ko séqal bàyyi kook yow du ko xëccoo sax maa ngi fàttaliku benn nadwa bu ñu doon def fii ci centre Blaise Senghor wala boog afan épice benn bis ministre de l'intérieur moo ko woote woon ci wàllu arabisant yi keroog bi nu ñëwee ñu ngi déparé kër Serigne Modou Gueye mii ak moom ñëw ñu daal di koy programme fi saase pour mu taxaw wax ci turu Cheikh Mourtada ci lu mu waajul préparé wu ko te am na booba ñu ko préparé ñu doy ñu am yitte pour taxaw ci kanamu àddina ak ministre bi waaye lu ne lan ci daj lu ne daj nga nañ ko ci ngir mu jóg rek représenté loolu ba ñu xëccoog moom ba mu nangu mu jóg ak taxasuf gi mu doon dund yor laa fa mu xëcc ba ca nopp ya mu mel ni kii waajul sax pour dem fenn war a préparé wul lii te àddina bi yëpp préparé discours yu toll ni ñay Cheikh Mourtada taxaw tuuti ci kanamu micro booba di def discours am ba bil arabiyatil fusha nit ñëppi lox àgg ci nun ñëpp fekke woon nañ ko amul kenn ku indi woon discours keroog ba ñeme koo jàngaat ñëpp dañoo mujj di waxi wolof ngir ku bind say wu toll nii kii di ki taxaw wax lu toll noona te téye ay loxoom ñëpp wàcc turbine bi dikk di ko siyaar fi mu toog ci suuf hada huwa rajulul azim jëmm jooju nag lii bokk ci ay mbindam te wax naa leen ni lu mu bind luy firi jëmmam la rawatina mbindam moo xam ne xëy na gisuñu ko ak tasawufu saafi yaa lay taxoo ñu gis ko nga xam ni mu ci melale li ñuy wooye as suufiya as sunniya néew naa am ña ko jiitu woon bind lu mel noona doonoon jëmm ju yaatal boroom xam-xam yépp fi mu doon jàngalee muy Cees amul benn nit bu doon yëngutu ci xam-xam mbaa nga yëngutu ci doomu aadama lu dul ni xaritoo nga ak moom xaritoo gu àgg ci mel ni doomu ndey danaa ci misaal kenn mën naa am mu nekk ci jitaay bi ku ñuy wooye Xalifa Ababacar Anne di taalibe Sëñ Babacar Si taxoog moom kër moo ma wax ni ma moo ma jàngal lu ma romb bind ko moo ko jàngaloo ndax mosuñoo teqalikoo buy dem daaru sax mu ànd ak moom dem daaru ci màggal yeeg yépp loolu jikko ju rafet moo ko mayoon Cheikh Mourtada kon jooju jëmm man mënuma cee sori waaye comme ñi ko xam bari nañu te ku ko mës a nuyu xam nga ko jàngandoo nanu muy boroom xam-xam amoonu dégg amoon fonk lool ca ñam doon jàngandoon ci kër Sëriñ Abibu ca Mbul Kayal ak ci Tuuba ak kër Sëriñ Asan Buso waaye fu ci nekk da daan jël rang ba gën a kawe ci dégg ak xam li ñuy jàng ba ni ko yàlla jële yóbbu ko ci naar yi muy Soudan ak lam ko jële ba ñëwaat fii nekk kéemaan ci xam-xam nekk kéemaan ci bëgg réewam nekk kéemaan ci bëgg ay sëriñam nekk kéemaan ci nekkaat ndongal daara la mu doonoon ba mu laata génn fii kooku yal nañ ko yàlla fayal xam naa duma ci sori ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ni moom la ñuy jox kàddu gi insha allahu taala sa yaati bikumul kasratal wafra insha allah macha allah